nañu ko wat buur bu bare yërmande la waaye buur bu bare kàttan la te lu mu dige dana ko def ki gis lii xew fële ca Amérique xam ne yàlla rek kay borom kàttan xawma Los Angeles xawma nga xam ne bokk fi gën a bakkane ci Amérique nga xam ne star yeeg borom barke yeeg borom alal yu bare fa lañ gën a miin ngir neexu dëkkuwaay ba ak jàpp ne moo ëpp sécurité waaye fan yii li ñuy dund ci naaru jahannama kenn mën na ko wax te loolu sëñ bi yàlla rek ko man kenn musul gis lu mel nii dëkk bi di tàkk tukkee départ ci àll bi départ biir dëkk di tàkk non seulement safara saa ngi tàkk yàlla yabal ngelaw luy gën a yóbbu safara bi di lakk ba lakk lu ëpp 2000 wala boog 28000 hectares safara wi maasale ci ku xam kër yi Amérique nga xam ne bokkul ak sunu kër yi nga xam ne boobu ma xëy mu daanu ay këru américain 28000 hectares yoo xam ne mbooleem kër ya fa nekk ak espace yépp safara si daf ko lekk da koo lekk ba mu jeex lekk dóom maasale la ko def ñu jommi ngelaw li muy daw ëpp na 1500 kil wala boog 200 kilomètres par heure 100 et quelques kilomètres par heure ci gaawaayu ngelaw li te ngelaw li day buddi safara wi di ko tas ferñeent yi di tëb di dal fu mu dal rek foofu takkaat jéem nañu lu nekk waaye li mu maasale foofu ci alal kenn mun laa wax lu mu toll te kàttan googu loolu kenn mënu ko def Amérique ku dul yàlla kenn li fay xew ne yàlla bindagul ci àddina ku mën a def lee Amérique jàmm fekk la ci beneen réew bu mu jëmbarloo woon nag sax mënoo ko def lii mbaa boo ko defee sa dëkk doom lay doon yëpp sunu borom def na ko te coow jibul te sax ndax jeex na am déet yàlla na jeex nag waaw yàlla na jeex ndax li fa yàqu bare nag torop ñiy xayma dañuy wax ne lu ëpp 100000 bâtiments 100000 bâtiments safara si lekk ko bàyyiwu fa dara nga xam ne lii jahannama pire la moo tax kàttan yàlla rek ko yor waaye war nañ ci jàngee leçon yu bare nag ndax safara su mel noonu moom lañ doon sotti ca palestiniens yi barki démb Israël di ko sotti ci ndimbalu Amérique ñu tiim di leen sotti ay tooke di leen bombardé di fa écraser lu ëpp ay centaines de mille de bâtiments atu yàlla bombardeel leen ko ci ñaari fan ñoom mardi mercredi jeudi ñu raafale lu ëpp 28000 hectares waaw plus de 100000 bâtiments lépp maasaloo safara si lekk ko ba mu jeex tàkk nit ñi di daw di génn xamuñu fu ñu jëm sëñ bi yàlla rek am doole nañ ko bàyyi xel te di ko jaamu te góorgóorlu suñu digg ak moom xam ne jaamu ko rek moo ñu war ku ko deful bés ngi ñëw di nga am lanteeg moom àddina yàggul li fi nekk nii dafay jeex mën nañ koo wut te xamu ci waaye na rafet waaw maanaam bu la dara jaral am lu yàq sa diggante ak sa borom déedéet parce que loola luy jeex la ñu góorgóorlu ci bu baax ñi ko am ba giijal ko ñoom la yàlla wante yi ci àddina ne leen bis bu ma xëyoon soxla leen du ngeen yendu te li ma yebal mu ñëw ci yéen ab mbindeef la ci man bu tudd safara ma gungee ko ngelaw te yàlla la soob mu taxawandi bu ko neexoon noonu lay maasalee dëkk bi yépp waaw ñëpp daw génn ña mucc mooy ñi daw génn seen kër ña ca mucc ñëpp looloo tax dañuy seen xam ne safara si du lu ñuy def faas ñu daw génn seen kër yi bàyyi ko safara si muy lekk rek di lekk xam nga safara buy lekk bâtiment sëriñ bi bu fekkee nit du doy moo tax yàlla nañu yàlla musal ci mbugalam te may ñu yërmandeem te xiirtal ñu di ko jaamu